أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الحاسمي الخرسي وعلى آله وصحبه شوي رضواني وتمكين. mbokki jullit yi, mbokki Sénégal, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. noo ngi sant yàlla sunu borom subhanahu wa taala mi nga xam ne mbooleem ñiy melal ak ñiy nataal ak dessin lott nañ ci melal jëmmam ja, aw kama xaala sallallahu alayhi wa sallam, kullu ma yutasawwaru fil ashaani fa subhanahu bi xilaafi. lépp loo xam ne xel mën na koo jàpp wala nataal wala lu mën a doon, wala wuute naa jëmmi sunu borom ja subhanahu wa taala. di yeesal sunu taalibe ak sunu jëbbalu ci Mawlaana Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul, di yeesal sunu cofeel ci moom ak sunu mbëggeel ci moom. tey nag ñu bëgg waxtaan tuuti ci wàllu astronomie, xam naa ay leeral yu gàtt rek yoo xam ne suñ kamtalaay kàttan ak li am ci waxtu temps, ndax mbir la moo xam ne dañ ciy yëngu waxtu wu nekk di ci gëstu, di ci jàng ak di ko natt, di def li ñuy tujjee tajriba, muy al umur al tajribiya, mbir yoo xam ne danga koy natt, di ko essayer, di ko jàngat, di ko soppandiku ngir xam-xam mën a génn, xam-xam boo xam ne dañ koy mën a jariñoo. ndax xam-xam balaa doon xam-xam dëgg day nekk luñ mën a jariñoo, te balaa fekk nga mën koo leeral day fekk nga xam ko. lépp loo gis nit mënu koo leeral mooy daka xamut, wa ilaa boog suñu borom joxu ko làmmiñ wu mën a leeraloo loola. mbir la moo xam ne nag yàgg nañ di ci gëstu, ni ma ko waxee daanaka mat na fanweeri at ñu ngi ci waxtu wu nekk. bu dee luñ ci war a jàng, luñ ci war a topp, ndax jàng day am, xam-xam dañ koy jàng. soo ko jàngee ba noppi nga topp ko nga jëfe ko, mooy tax nga mën ci am loo mën a teg ci loxol nit ñi, lu nit ñi mën a jariñoo. ndax afdalul xilmi ay yata'allama ar-rajulu xilman summa yu'allimu aqaahu. loolu mooy jàng xam-xam ba noppi jàngale ko. dëgg la nag du càggee ne xam-xamu astronome rek, ndax gëstu biñ def ci wàllu astronomie ak temps biñ ci def ak yooyu yëpp, bu dee benn, temps biñ def ci wàllu wér-gu-yaram mat na ko ñaar. xëy na dañu nit ñi day am looy gën a siiwee rek, waaye gëstu ci wàllu faj ak ci wàllu garaba yu ci aju, luñ def ci astronome bi rek bii def nañ ci ñaaram. waaw liñ bëggoon leeral ci wàllu astronomie nag, te mbokk yu bari di ko laaj, mi ngi jëm ci li ñuy tudde alkawnu. alkawnu suñ ko waxee mooy àdduna bépp. alkawnu boobu nag da ca am pàcc bu tuuti, ndax ci lañ mën a jàngat ngir mën a am ak ragal yàlla, ci lañ mën a jàngat ngir mën a xam kawte bi suñu borom def ni mu rëyee, ak distance yi ni mu toll, espace yi ak siifo yi. te lépp mu nekk loo xam ne yàllaa ko sàkk te kenn dimbaliwu ko ci, te walam yaxya bi xalqihinna. waaw te bu neexee sunu borom in yasah yusibkum wa yati bi xalqin jadidin, bu neexee yàlla mu effacé lépp, tàmbaliwaat lu bees, te du ko yàqal dara nag. moo tax Cheikh Abdoul Ahad Mbacké mu baax ma radiyallahu anhu dara wax ne allahu la si joo gis la ca tege mbindeef mënu ko. waaw allahu la si joo gis mu ne la ca tege mbindeef mënu ko, ndax xalaqa samaawaati rek ngay dégg. kawnu boobu nga xam ne dafay yaatu, dimension bu rëy, dafa am lu ñu tuddee al kawnu al mar'iyu, muy univers visible. li nga xam ne espace bi nga xam ne am nañ ko ci kawnu bi, di ko topp, di ko observer, ban dimension la, yaatuwaay bu ñu ko doon xayma, mi ngi toll ci 93 milliards années lumière.
année lumière mooy lan suñ ko doon xayma ci yaatuwaay di ko natt nan lay toll benn année lumière mi ngi toll ci 10 000 milliards kilomètres yaatuwaay maanaam fukki junniy milliards ci ay kilomètres mooy benn année lumière. benn année lumière boobu ba mu juróom-ñeent fukki junni ak ñetti junni ci ay milliards année lumière mooy li nga xam ne moom la ñu observé ci ndànd fay-fay gi ci dënd bi ñu tiim. 93 milliards année lumière yooyu ak li xam-xam di bari ba aadama wàccee ba fii ñu toll ak li tubaab yi découvrir yëpp ak boroom xam-xam yi leen jiitu woon ak moyens yi ñu am yëpp buñ ko dajalee 5% lañ ci xamagoon 5% te xam gi sax mën naa gën a xóot ndax suuf si rek xamaguñ ko dëgg-dëgg am na yu bari yu ump boroom xam-xam yu ump tubaab yi ump ñëpp ci suuf si rek suuf si ñu dëkk kon jëlale naa suñ xamoon 5% yi dëgg-dëgg ndax ba tey ci lañ des di ci gëstu te liñ ci xam lu mu bari jàppal na des na fukk yuñ xamagul kon des na 95%. maanaam univers visible mooy li nga xam ne ñu ngi koy topp ci ay satellite ci ay vision espace ci ay xam-xam ci ay jàngat ci ay science ci wet yëpp loolu lañ tuddee univers visible muy alkawnul mar'i. li des ci dun bi ci kawnu bi nga xam ne kenn xamagu ko ak liñ jàpp ne xamagu nañ ko ci buñ ko doon xayma mi ngi mel ni géej gépp nga jël ci genn toq. univers visible boobu lépp looy dégg ci mu doon weer wu ñuy tiim comme suñu weer wii wala mu doon planète comme planète yi wër jant bi wala mu doon biddiw comme jant bi yépp ci biir univers visible boobu la nekk ci biir tey dem ci biir 5% yi la. ci biir 5% yooyu moo am 200 milliards galaxies. lan mooy galaxie su ma ko doon misaal dama naan ab layu xam ngeen layu mooy palaat bu ngand loolu lañ tuddee galaxie. palaat bu ngand boobu ba mu 200 milliards boo ci jëlee benn mooy sunu galaxie bi noonu ñu tudde ko Majra Darbo Tabbana lacte bi ñu nekk noonu ñaata bidiw la am na 400 milliards bidiw te benn bidiw boo ci jël am na ay planètes yu bari yu koy wër. planètes yooyu boo ci jël am na ay weer yu bari yu koy wër. jant bii ñu tiim ak suuf si ñu dëkk noonu ak juróom-ñaari planètes yi wër jant bi yépp jant boobu ñuy wër ab bidiw la te jant boobu galaxie bi mu nekk na fi ak i moroomam lu toll ci 400 milliards bidiw te am na ci bidiw yoo xam ne ñoo ëpp jant bi yii ñaari yoon lañ ko ëppee yii ñetti yoon lañ ko ëppee yii fukki yoon yii téeméer yoon yii junni yii million yii ay milliards yoon. kon ñaata planète ñoo war a am ndax bu dee boo jëlee benn galaxie wax naa leen ne 200 milliards galaxies mooy li ñu gisagun te jàpp ne am na di ko topp ci xam-xam nga jël ci benn galaxie mooy bi nekk noonu sunu galaxie boobu nan la yaatoo 120 000 années lumière noonu la yaatoo téeméeri junni ak ñaar fukki junni ci ay années lumière te benn année lumière boo ci jël mooy 10 000 milliards kilomètres. suñu centre bi ñu nekk muy jant bi ak planètes yi koy wër yëpp muy suuf si muy xotaarit muy Wanuus muy Miriix muy Mars muy Uranus muy Neptune ba biñ ci mujj génn sax yooyu yëpp fi mu placé wu ci galaxie bi ñu nekk noonu ak diggante santaru galaxie bi 26 000 années lumière la ñaar fukki junni ak juróom benn junni ci ay lumière moo tax trou noir yi duñ mën a wan système lumière bi
sunu borom moo ko monté foofu ndax in kullu nafsin lama alayha hafisun yàlla bi muy jàngale wa shamaa'i wa taariq wa ma adraka ma taariq an najmu saaxib in kullu nafsin lama alayha hafis dafa jël système lumière bi placé ko ci galaxie bi foo xam ne dana sori trou noir yi ba nga xam ne benn trou noir du ko mën a wan